projet de loi de finance bi nga xamante ne nii moom la ñu war a liggéeyee ci année 2025 bi adopté nañ ko premier ministre nag ñëwul assemblée nationale mais dafa recourir ci li nga xamante ne nii yoon moo ko may article 86 alinéa 6 moo ko may mu engagé responsabilité gouvernement bi wax président assemblée nationale ñu votel ko su fekkee ne député yi am nañ kóolute ci moom député yi nag daal di am kóolute ci moom kon ñu xamee ko ne loi de finance bi nga xamante ne nii la loi de finance rectificatif bi nga xamante ne moom la ñu war a voté ci assemblée nationale daal di nañ ko adopté en moins que nag ñu déglu nag ba xam ndax opposition bi dañuy def motion de censure waaye yaakaar naa bu ñu defee motion de censure mën nañ cee bañ a am ndam ndax majoritaire wuñ biir assemblée nationale ñu néew lañ fa waaye daal ci li ñu mën a jàpp ci li El Malick Ndiaye wax biir assemblée nationale léegi mooy loi de finance bi nga xam ne mooy bu 2025 bi adopté nañ ko premier ministre dafa sukkandiku ci article 86 alinéa 6 wax ay député bu fekkee ne wóolu nañ ko ñu adopté ko moo looloo tax nag mu am ñu adopté ko sans débat am na nag ay tuuti gesticulation ku ci mel ne Abdou Mbow doon na kaas di léegi nag ñu xool ba xam député yi ndax ñi nekk ci kujjeeg politique gi dinañ bañ li nga xamante ne nii Ousmane Sonko def na ko ba xam ndax dañuy def motion de censure waaye daal amuñu ay chance parce que ñoom dañoo minoritaire biir assemblée nationale te Ousmane Sonko lii mu def nii lu ko yoon may la maanaam yoon may na ko mu recourir ci article 86 alinéa 6 engagé responsabilité gouvernement bi député yi nga xamante ne nii am nañ kóolute ci moom ñu daal di ko nangu kon loi de finance bi daal di nañ ko adopté li ci des nag moom mooy ndax motion de censure dana am wala du am waaye xam naa buñ ko defee duñ ci am ndam parce que ils sont minoritaires les députés yi nga xam ne ñoo nekk ci kujjeeg politique bi kiwuñ waaye loi de finance bi daal moom jàpp leen ne adopté nañ ko ngoon gi nag dinañ wote projet de loi bi nga xamante ne mooy may ñu taxawal tribunal bi ñuy woowee haute cour de justice